comme ni ngeen ko gisee waa département Dakar région Dakar IA Dakar IEF Grand Dakar ñoo nekk nii nag macha allah première bis bi ñu ne nañ ci wàcc ndeyu daara yi mu war a composé nag Biscuiterie yi Grand Dakar Hann Bel-Air ak Liberté 6 ak Castor macha allah seen toogaay bu jekk bi alquran moo leen yëkkati ñu war a dem ànd ak seen i sëriñ daara ak seen i ndongoy daara pour le 28 bi nga xamante ni mooy xuruful Quran le 28 mooy Touba kon yaakaar naa ne bis la boo xamante ni bis bu symbole la ci Sénégal kon nag ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ndey daara yi niñ taxawee ànd ak seen i sëriñ daara yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla taxawu leen ni ngeen jàppale alquran yéen a ngi togg di leen jox yéen a ngi leen di fóotal yéen a nga leen di xool di leen nemmeeku di jël leneen fu ñuy dem ngeen ànd ak ñoom accompagner leen ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ñun ak yéen ba aljana su ëllëgee su yonent yi di dem ñun ñoo ciy topp yi ak yéen ñun ak yéen ñooy ànd kon nag ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala li ngeen ciy sonn di dépenser seen temps di bàyyi seen jaboot di jël seen xaalis di joxe ci alquran rek tax yal na leen alquran fay yal nañu alquran fay yal nañu alquran sàmm yal na alquran sàmm suñu njaboot ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam